أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci ki nga xam ni mooy annabiyu rahma di ki nga xam ni mooy miftaahu saada di ki nga xam ni mooy xayru saada ñi ngi leen di nuyu nuyub islaam mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu mel ni ñi ngi ci weeru barkeel jëm ci guddi gu barkeel ngir fàggu fa ay barke ak ay njéggal ak ay yërmande ngir mu bokk ci li nga xam ne dana yéwénal sunu dunduk àddina ak sunu dunduk alaaxira. weer wi di weeru rabihu awal ñu jëm ci guddi fukk ak ñaar mooy guddi gi nga xam ni mooy laylatu mawlidi nabi di fa fàggu ay njéggal ak ay yërmande ngir sunu dunduk àddina yéwén sunu dunduk alaaxira yéwén. yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunu boroom subhanahu wa taala daf ñu ko yónnee ngir mu nekk rahmatan lil alamin ama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. dafa mel ni dafa ñëw ngir régler problème kaw suuf, problème dundinu doomu aadama yi. sunu borom subhanahu wa taala dajale ci moom mbooleem li nga xam ne rek doomu aadama dina ko yittewoo ngir dunduk àddinaam mën a yéwén ngir dunduk alaaxiraam mën a yéwén. yonent bi lépp loo xam ne wax na ko mbaa mu jikkowoo ko mbaa mu melawoo ko mbaa mu jëf ko aw yoon la wunu sunu borom subhanahu wa taala toppaloo. qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. suñu bëggee su dee dañoo bëgg wan ni bëgg nañ suñu borom ki ñuy teg ci yoon wi ngir yàlla itam bëgguñu mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmil axir wa zakara allaha kasiran. dajale nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam iswatun hasana mooy ay melo yu rafet, comportement yu rafet, jikko yu rafet ngir mu nekk ci yéen royuwaay. ndax suñu borom subhanahu wa taala dafay mel ni mu bëgg nu mel ni lépp daf koo dajale ci jëmmam ngir ñu mën a am ngërëmam, ngir ñu mën a am ak mbëggeelam. loolu mooy iswatun hasana. ba noppi itam yamul ci loolu waaye daf koo tagg. dafa giñ ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo kawe ay jikko, moo tedd ay jikko, moo rafet ay jikko. loolu ay noonam xam nañ ko, loolu ay soppeem xam nañ ko, loolu ay njabootam xam nañ ko, loolu ñu jiitu woon xam nañ ko, loolu ñu mujjoon xam nañ ko. mooy ki nga xam ni moo tax suñu borom subhanahu wa taala binduñu ñun. mooy ki nga xam ni moo tax suñu borom subhanahu wa taala bind malayka yi. mooy ki nga xam ne moo tax suñu borom bind asamaan, moo tax suñu borom bind suuf. wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaiqillahi kal amlaaki wal basari. mooy soppe bi nga xam ne moo tax suñu borom subhanahu wa taala bind bindee fii, bind malayka yi, bind nit ñi. mooy ki nga xam ni moo bari yërmande, mooy nabiyu rahma, moo bari yërmande. yërmande rek la suñu borom subhanahu wa taala feesal ci jëmmam. yërmande jëmee ko ci nit ñi, waaye yërmande jëmee ko ci bàyyima yi, waaye yërmande jëmee ko sax ci ndegment yeeg njanaaw yeeg doj yeeg jamaadaat yeeg xayawaan yëpp rek. boo xoolee rasulullahi alayhi salaatu wasalaam yërmande feeñ na ci ñoom. sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli yi gën a gudd ci ay julleem, waxtu yi gën a gudd ci ay julleem mooy julli fajar, julli suba.
ndeysaan am bis muy julli suba ci ñim jiite am ci soxna soo xam ni dafa am doom ju mboot mu kàbbaree di julli doom ji tàmbalee jooy yu metti yonent bi daal di gàttal julli gi lool biñ ko laajee lan moo tax mu ne daa dégg xale bi di jooy te jooy yi mu jublu ci woo yaayam ngir rek ñu nàmpal ko loolu moo tax mu gàttal julleem xoolal jooju yërmande joo xam ni dafay egg ba ci ay noonam ñu jàpp leen ñoo xam ne dañoo amoon yéene yu ñaaw ci moom ñu jàpp leen di xaar ci fitna ju rëy ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ne leen lan ngeen di xaar ci man ñu ne ko yow aqun karim nga ibnu aqun karim yow ku tedd nga di doomu ku tedd mu leen izhabu dem leen fa antumu tulaqa boyal nañ leen jéggal nañ leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu ñu wax ci yërmandeem loolu itam ci nga mën a wax ci muñam loolu itam ci nga mën a wax ci oyofam loolu itam ci nga mën a wax ci njàmbaaram wa huwa sujaahu alladi rahmaanu yaxsimuni bihi min annaasi turran wa huwa albasiru alladi haadi yubassiruni wa huwa alwakilu alladi boo demee ci xasida ak miim ya da ngay fekk sëriñ bi di ko wax di ko tagg ci mbooleem tur yu kawe mbooleem tur yu tedd mbooleem tur yu yëkkati ngir wane ay axlaaxam ay tedd ngaam rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama feeñ ci ay xat-xat yu doy waar ci jamono ju lëndëm boo xam ne keneen ku doon woon moom keneen ku mu doonoon ku dul moom rek mbir mi mën naa lëj mën naa jaxasoo waaye mu doon koo xam ni yanu na yan bi ci tàmbaleem ba ci mujjëm dara ñaawut lépp la rafetal dara ñaawut lépp rek sallallahu alayhi wa sallam rafetal na ko kon buñ demee ba ci jamono ji ñu toll am ay benn yoo xam ne ñi ngi jóg mel ni am na lu ñuy feeñal ngir mel ni ku jóg ngir bëgg a ŋàññi mbaa bëgg a màbb mbaa mel ni ñu bëgg a dëgëral loolu ñuy wax ay caricature ak yu jëm ci loolu àdduna bépp di ko yëngatu di ci yëngatu ñun jullit yi yan moo ci war a doon suñu taxawaay yonent bi day ñi nga xam ni ñoom ñoo jàllale ab liggéeyam fii ci sunu gox yi étape yi njëkk a taxaw ci jàllale ko liggéeyam mooy bi ñu xamee siiraam xam aw dundinam dañ doon tasaare di waxtaane ay jikkoom di ko roy waaye yemuñu ci loolu fexe ba jot ci ak leeram jot ci leeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaare ko ci ay salawaat ak ay amdaax fexe ba leer googu ñu tasaare ko ci ay jëmm def ko ci ay xol ngir leer googu wëy ci kaw suuf ci leeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñoom ci lañ màbbee goxi lëndëm yi ci lañ tasaaree jikko yu rafet yi ci lañ tàbbalee nit ñi ci diine islaam ci lañ tabaxee ay awliya yu mat sëkk ci seen borom subhanahu wa taala yonent bi ay jikko la yonent bi ay melokaan la yonent bi ak dund la yonent bi ak leer la kaana xuluquhul qur'an mboolem jikko yi nga xam ne mooy jikkoy alquran moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jikkoo soo déggee alquran da ngay fekk muy wax yuhibbu tawabin yuhibbu sabirin yuhibbul muttaqin lenn loo ci xool rek da ngay fekk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fees ko dell mat ko sëkk ñun étape bi njëkk a def mooy natt suñu bopp suñu diggante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu bañ a juum bañ a jaawatle wa jaadilhum billati hiya ahsan mbir mi bu amee ñun dañ cee war a profité ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala def leen a may xel ñu mën a bind am xalima mën a bind nañu bind tasaare jikkoy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñi mën a waxtaane jikkoy yonente bi alayhi salaatu wasalaam
ñu yëkkati ko ndax occasion la damay faral di wax ni occasion la ñuy am suñu borom day ubbi bunt léeg-léeg mu jaaree ko ndeyjoor gi mbaa mu jaar càmmoñ gi waaye bunt bu mu ubbi rek yow yaay xam la la fa war nga def ko fa. jamono bii Seexul Xaddim bi mu jógee bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu gënal ko lépp aqsamtu billahi inni li nabi abadan fii kulli shay'in wa ma abaahu ya baahu nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fii kulli shay'in wa ma ya baahu abaahu li mu njëkk a def mooy xaaj dundam salaatu sitta bi matxi sitta di julli ci moom di ko tagg mooy wax tasaare ay jukkoom ay melokaanam waaye di def ay salawaat ci moom mooy baatin bi ba noppi fexe itam ba lim ci jëlee mu fexe ba def ko ci ay jëmm loolu mooy li ñuy wax tarbiya li ñuy wax tarxiya ci yoonu tasawuf yonent bi sëriñ bi daf koo bëgg bam ne moom lay dàkk ci lépp dem bam jaral ko sax mu di ko giñ bi man bi xubbihi nasiitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla mahat mahabbati al muxtaara sayidana hubbil maganiya wal axlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fiddaau lahu dem ba mu àgg ci mu jaral ko naan billahi ahbabtu rasulullahi loolu ay bind la yi mu wax ko waaye ndax loolu dafa doyut ci moom am na ñoo xam ne loolu lañ doy la waaye ginnaaw bi mu ko bindee di ko wax daf koo jëf jëf ci li mu jur tuddee ko muhammadul mustafa muhammadul murtada muhammadul basir muhammadul fadal nga xam ne boo xoolee ay turam daf koy méngale ak turu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mbaa sax ñoom ñëpp ñu dellu ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye itam wax ni sax li mu daj sax ci liggéey bi lépp bëgg yonente bi rek moo tax waaw tas nañ samay daara samay ñoñ tàqale ma ak samay njaboot li matxil lazi ngir tagg gi may tagg anu asiru tagg gi may tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg am ci moom cër moom moo waral fitna ji moom mi nga xam ne moom moo ko doon objectif bi tax suñu borom yónni ko mooy lii innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq ngir mu mottali jikko yu rafet yi kon yow mi nga xam ne kilifa nga ci sa kër yor njaboot jàngil nan la yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon dundee ak njabootam yow mi nga xam ni homme d'état nga jiite am réew xoolal yonente bi alayhi salaatu wasalaam nan la jiite woon nan la yërmande ji mu amoon ci ñi néew doole atte gi mu daan atte ci dëgg li mu digle ni mu ci daan jiitoo ci biir xare yi xoolal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni mu nangoo woon a tumuranke moom ngir askan wi ngir xeet yi ngir jullit ñi maanaam mën a jariñ ñoom yow mi nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala dogal na ngay jàngalekat royal yonente bi alayhi salaatu wasalaam yow imam royal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu àdduna bépp maase woon képp ku jóg dox uti ko dox uti ay jukkoom dox uti ay melokaanam àdduna bépp day lijjanti ko ndax màkka ak nim meloon ak lëndëm nga nam meloon ak la fa nekkoon ci ñuy bokkaale yàlla jenn jëmm jóg taxaw ne seede ne mooy yàlla mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom seede ni moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wétte lool néew doole lool néew alal waaye teewut mu dëgër suñ borom subhanahu wa taala dëgëral ko ba mu réussir mission boobu noonu fexe ba tasaare tawxiid ci kaw suuf képp ku jot ci tawxiid rek ci sallallahu alayhi wa sallam nga ko jotee ci jamono bii ñu toll fexe ba jot ci alquran te boobu menn moom rek la bañ na ko ba ñi nga xam ne ku taxaw sax ngir mën koo jàppale ñii ci côté financier ñii ci kii suñu borom subhanahu wa taala day dox sa digganteeg moom tàmbalee ko ci soxna Khadija sayyidatuna Khadija Abdul Muttalib réussite boobu yonente bi alayhi salaatu wasalaam modèle de réussite la ñu jox ngir ñu jaar ci ki nga xam ne nitu diine la dafa bëgg a taxawal dafa bëgg a dëgëral diine itam moomu jaawatle ñi nga xam ne dañoo bëgg a taxawal diine buñ jaawatle du violence mooy taxawal laa ikraha fi diine sax suñu borom subhanahu wa taala wax na ko buñ forcé kenn ci diine sallallahu alayhi wa sallam xeex yi mu doon xeex yu bare xeexutoon ngir bëgg a xeex ngir tuuri deret waaye daf doon xeex ngir lan ñu mën a libre ba mën a jaamu seen borom mën a sàbbaal seen borom mbir mi du entre jullit ñi
li néewal doole jullit ñi mooy maanaam parparlo parti kii fii la bokk kii fii la bokk képp ku wuuteeg yow pas-pas képp ku bokkut ak yow li nga gëm nga ni kooku du jullit te sallallahu alayhi wa sallama loolu lépp àdduna ci sayxul xaddim mi nga xam ne daf ko roy moom lan la ñu jàngal wala tuhaadu man raaytumuhu faahu yuxriju laa ilaha illa allah képp koo xam ne mi ngi génne ci gémmiñam laa ilaha illa allah rek bu leen ko noonoo su ko defee jullit ñi nañu xam ne ñoo bokk li gëm mooy seen borom subhanahu wa taala nañu xam ne ñoo bokk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk alquran ñu profité jàpp ci alquran roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam booloo doon benn bu dee bëgg giñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la ci ñun bëgg nañ nit ñi xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nañ nit ñi jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu nu jaawatlee combat guerre bi du seen diggante loolu daf leen fragiliser daf leen néewal doole nañu daje nañu jàppalante état yi nga xam ne ay état yu jullit lañ nañu daje te jàppalante ku néew doole ñu dooleel la ku ñàkk ñu dimbali la ku ñu bëgg a not ñu xeexle la ba nga libre su ko defee ñoom ñëpp ñu jéem a maase ci yëkkati baatub laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam porte la bu ñu suñu borom subhanahu wa taala ubbil ngir bëgg rek gën a yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ay mayam yëkkatiku na ba pare darajaam yëkkatiku na ba pare ay mayam du jeex su ko defee guddi gi itam nga xam ni mooy guddi gàmm te ñu jëm ci moom itam mënees na cee jëlee njéggalu suñu borom subhanahu wa taala bi xaa najaatu wa falaax mënees na cee jël texe waaye mënees na cee amee sax darajay saxaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent bi xeex sëriñ bi dem na ba ne ku ci génnee sa dërëm joxe ko ci def ci sa dërëm ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wala bi xadri dirhamin ne na fa innahu kaman xadar yaa ngi mel ni ku teew yawma xunaynin wa badar wa yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar yaa ngi mel ni ku teew xunayni yaa ngi mel ni ku teew badr wa nasar xayral wara mu faxami nga dimbali rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam su ko defee loolu mooy kàddu yu gàtt yi nga xam ne ñi ngi ko doon jottalante fàttalante ngir jéem a xool bunt bu ñu jaar ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ndokkeel ak a jaajëfal itam sunu sëriñ sunu wasila sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki di ñaan sunu borom subhanahu wa taala gën koo dëgëral mottali ab liggéeyam bi barakati Seexuna Seex Ahmadu Bamba Abdullahi wa xadimi rasuli